daara Manbahoul Haqqi moo leen di may seen émission yóbbalu koor أجري إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين إن نقول إلا اعتراك بعد آلهتنا بسوء قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina nag yéen ñi nga xam ne si ne yéen a bàyyi xel seen chaîne bi nga xam ne si ne mooy TA TV comme ni ñu ko daan defee rek saa su ne ñu ànd ak yéen ci waxtu wi ci seen yóbbalu koor ànd ko ak daaraay Manbahoul Haqqi ñi nga xam ne si ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe yal na yàlla teggil leen jafe-jafe yooyu mbas mit yàlla na ko fa yàlla jële ci ni mu gën a gaawe yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla nangul ñu sunu istixfaar nangul ñu sunu salaatu ala nabi xam ngeen ne koor gi mi ngi dem ñu ngi ci ñaar fukki fan yi nga xam ne si ne mooy yu njëkk yi jeex na ñu war a dugg ci fukki fan yu mujj yi tey ji yemoo ak ñaar fukki fan ak benn ci weeru koor wi nga xam ne si ne moom la nekk kon su ko defee ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ci fukki fan yu mujj yi incha allahu taala dinañ ci ñëw ci bari gi mu bari njariñ waaye dañuy taxaw rek indi benn tomb ca mooy nit ñi ñu xam lan mooy koor ca mooy koor muy sawm bu ne sahu ramadan mubarak am ñu koy wax koor kon jaadu na tey ñu jëlal leen benn tomb boo xam ne si ne day tax ñu xam lan mooy koor taarif ñu tudde ko taarifu sawm ak kañ lan date ko maanaam koor kañ la tàmbali ci ban dat lañ ko tàmbali xam ngeen ne koor ca mooy as-sawm buñ ko waxee luqatan ca mooy ci langue arabe buñ ne as-sawm ca mooy koor pour ñu xam lan mooy koor mooy imsaak luqatan li muy tekki mooy imsaak mooy nga jàpp ne man kat fas yéene la ma bàyyi nangam loolu mooy imsaak waaye imsaak bi da nga fa nekk loo xam ne si ne da nga koy def ngir jaamu yàlla xam nga ki ni fas yéene na ma bàyyi lekk bàyyi naan ngir lan jaamu suñ borom subhanahu wa taala diiru bëccëg bi nga xam ne si ne mooy diiru bëccëg bi yëpp kon imsaak fii li muy tekki mooy koo xam ne si ne dafa bàyyi dara te leen nga gis ko ni bàyyi naa naan sàngara wala bàyyi naa tux wala bàyyi naa waaye fii li ngay bàyyi da nga koy bàyyi ngir lan taabudan lillah lekk gi da nga koy bàyyi ak naan gi ak jaxasoo ak sa soxna diiru bëccëg bi yëpp ngir lan jaamu sun borom subhanahu wa taala ak mboolem loo xam ne si ne day yàqu ko kon nit ki bàyyi gi muy bàyyi lekk bàyyi naan da ko dugal ci cadre jaamu sun borom subhanahu wa taala loolu mooy imsaak mu des nag taarixi fardi as-sawm kañ lan farataal koor xam ngeen ne farada allahu azza wa jalla ala ummati sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam as-siyam
kama faradahu ala umami allati sabaqatha xam ngeen ne sun borom subhanahu wa taala dafa faratal koor ci xeetu yi nga xam ne si ne mooy xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme nim ko farataal woon ci xeet yi nga xam ne si ne ñooñu fi jiitu woon bi qawlihi taala comme nim ko jàng ci alquranu karim muy yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun sun borom subhanahu wa taala mun yaa ayuha alladina amanu yéen gaa ñi nga xam ne si ne gëm ngeen yàlla gëm yonante bi gëm bisu penc bi yéen day faratal naa ci yéen koor comme ni ma ko farataaloon ci gaa yi leen fi jiitu woon ndax lan ngeen am ragal yàlla kon gis ngeen ne koor bokk na ci li muy def doomu aadama mooy da koy bàyyee ak ragal yàlla gu mat sëkk su fekkee na jox nga ak koor ak xam ba koor gi jeex li muy bàyyi ceew mooy ak ragal yàlla kon nag yàlla na yàlla defal ñu ak ragal yàlla koor googu nag ñi ngi ko farataale wa kaana zalika fi yawm al isnayn min shahri Shu'ban xam ngeen ne koor bi ko suñu borom subhanahu wa taala di ko wàcce ci xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi yemoon ak bisu altine ci weer woowu nga xam ne si ne mooy Shu'ban te mooy weer wi nga xam ne si ne moo jeex avant koor gi dugg weer wi jeex mooy weer wi ñu jeexal avant ñuy koor ci Shu'ban mu tombeek bisu altine tombeek ñaari fan ci gàddaay bi nga xam ne si tombeek ñaareelu gàddaay bi ngeen baal ma ñaareelu gàddaay bi ci jamono yi nga xam ne si ne sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na jóge Màkka jëm Yasrib ca mooy dëkk boobu nga xam ne si ne moo tudd Madinatul Munawwara ci ñaareel bi gàddaay bi ci la sunu borom subhanahu wa taala farataal ne ci jullit ñi weeru koor wii ñu nekk muy shahru ramadan mubarak kon dafa mel ne sunu koor gii nga xam ne si ne moom lañ woor ca mooy weer wi mooy nekk sunu 1442 koor 1441 koor kon ci la nekk gun ni ñaan yàlla nangul suñ koor yëpp koor nag nekk ay njariñ yoo xam ne si ne am ay njariñ lool bari ay njariñ lool njariñ yëpp nag ci kay jariñoo mooy jullit bi njariñ yëpp nag lépp rek ngir fonk gi nga xam ne si ne suñu borom subhanahu wa taala fonk na ko xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon koor ci boppam bari na ay njariñ njariñ yooyu nga xam ne si nag am na ci koor ñu koy jëriñoo ca yàlla na yàlla def ñun ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne si ne ñooy bàyyi xel yóbbulu koor waaye tamit di bàyyi xel seen chaîne bii nga xam ne si ne mooy chaîne bi nga xam ne si ne mooy TA TV njariñ loolu yàlla bu mu ñu ump bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne xadis yi nga xam ne si ne moom mooy ñëw mooy saxal njariñu koor yii di dëggal njariñu koor doy na sëkk rek sallallahu alayhi wa sallam mu ni as-siyaamu junnatun min an-naar ka junnati ahadikum min al-qitaal sallallahu alayhi wa sallam nee na koor defaas la boo xam ne si ne day dox sa diggante ak safara comme ki nga xam ne si ne mooy xeex yore ab pakk buñ koy misaal léegi ci xale yi wala ñu mën koo dégg mooy gendarmerie yi wala police buñ dee def manifeste yu mel noonu loolu ñuy yor nga xam ne si ne boo sànnee aw xeer ci lay dal wala loolu man di sànn ci lay dal loolu nga xam ne si ne moo leen di défendre ba aw xeer du mën a agsi ci ñoom noonu nga xam ne si ne noonu leen di jariñe nga xam ne si ne dara lu leen mën a lor bu njëkkoon arab yi dañ ko doon yor nga xam ne si ne boo yore bu ndee xeex boo dóoree jaasi wala xeej mu li yëkkati mu dal ci noonu nga xam ne si ne noonu lay défendre ci xeex ba dara du la mën di lor koor noonu lay doxee sa diggante ak safara kon loolu lépp day wane ne rek koor moom bay na njariñ lool kon loolu nga xam ne si ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ko bokk na ci tamit ci beneen boo xam ne si ne day wane ne njariñu koor ci boppam maanaam weeru koor njariñ yi nga xam ne si ne am na ko ci boppam day na sëkk rek suñu borom subhanahu wa taala mu ni man saama ci làmmañu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xadis boobu suñu borom xam nga ne lépp loo xam ne si ne sallallahu alayhi wa sallam wax na ko rek dañuy jàpp ne ci ndigalu suñu borom subhanahu wa taala la jóge moo tax sallallahu alayhi wa sallam mu ni man saama yawman fi sabilillahi azza wa jalla zaxzahu allahu wajhahu an innar bi zalika al yawm 70 xarifan sallallahu alayhi wa sallam nee na
man sooma yawman fi sabilillah képp koo xam ne si na woor nga benn bis ngir yàlla sun borom subhanahu wa taala rek tax nga woor ko zaxzaxu llahu wajahu anin naar yàlla soril na la safara sa digganteeg safara juróom ñaar fukki at 70 ans kon benn koor goo xam si ne woor nga ko ca yàlla rek tax dana dox sa digganteeg safara 70 ans kon ñi nga xam ne si ne woor nan weeru koor yu yëpp ba weeru jeex kon ñooñu ñaata at moo dox sa digganteeg safara yii rek day wane ne sun borom subhanahu wa taala am na lu mu defal xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba indil leen weer woo xam ne si li ci nekk ci aw njariñ buñ fa jógee ñoom ñëpp mën naa dem àjjana ca yàlla na yàlla yóbbu ñu àjjana ñu ñëpp moo amaat beneen xaalis boo xam ne si nag sallallahu alayhi wa sallam wax na ko lépp rek di wane ne ngëneelu weer wi waaye tamit di wane ngëneelu weeru koor mu ni inna li saaimi inda fatrihi daaw nee na ki nga xam ne si ne moo woor ba ngoon am na ak ñaan goo xam ne si ne suñ borom subhanahu wa taala moo ko jagleel te mooy ñaan goo xam ne si ne boo ko ñaanee kenn du la ko dellu kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne si ne woor ngeen ba ngoon ak lu koor gi metti ak lu koor gi tàng ak loo mar na nga fexe ba na nga ñaan suñ borom subhanahu wa taala may la ndax jamono yooyu nga xam ne si ne yaa ngi dog lépp loo ci ñaan suñ borom subhanahu wa taala daf la koy may ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax léegi nag dem nañ ba scotch yi ñëw nga xam ne si ne bu demee ba ngoon jot ñu tegal leen ay théâtre yoo xam ne si ne nit ñi duñ ci bàyyi xel ci li ñuy nekk di si concentré ban ni dog jot na ci Dakar ak li ko waral su ko defee nga dem song kaasu ndox bi wala kaasu café bi ca ñaanoo suñu borom subhanahu wa taala dara fi mu ne am na ñoo xam ne dañuy woor ba ngoon jot ca duñ ñaan te mbokk yi di ñaan bala ngaa laal tàndaram bi yëkkati ko di ñaan sa soxla foofu loo fa ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu borom subhanahu wa taala daf la koy may kon mbokk yi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bañ a topp yenn théâtre yi ak yenn film yi ñuy teg heure ndogu gis nga seytaan liggéeyam noonu la day ñëw tegal la benn action boo xam si ne fa nga war a ñaane doo fa ñaan ndax loolu ngay topp di topp théâtre yi wala yenn film yi ba ni dog jënd rek nga yëkkati kaasu ndox bi daal di koy naan wala nga yëkkati tàndarma bi wala nga songu mburu mi mel ne mayeen yeeg si seen yéeg yu mel noonu nga xam ne si ne ñoom dañuy yàkkamtee dog waaye loo yàkkamti ñaanal sa soxla ca xam ne bërëb boobu noonu ca diggante boobu noonu li muy gàtt loo fi ñaan sun borom subhanahu wa taala sun borom subhanahu wa taala da koy def kon mbokk yi ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ci waxtu wi ngeen doon ànd ak seen xarit seen soppe Serigne Cissé Touré Alxuraan wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Daara Man Bawul Xaq moo leen doon may seen émission Yóbbalu Koor